ko gisee kanam gi mi ngi rayone yéen yi mi ngi sëq rip xef yi ñu ngi gudd bakkan bi rafet lèvres yi rafet toog mu am menton bi nii sikkim bi yow divisé wu karaw gaa ngi brillé mi ngi ko xaaj ci digg bi diw ko olive peñe ko mu wàcc mu teg ci ëppal yi karaw gi dafa fay dafa sew rafet na trop sallallahu alayhi wa sallam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam danaan def at mu nekk bu saaba yi doogee danaan leen képp koo xam ne def nga ma wala nga tooñ ma man Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jégal naa la ci xol bu sedd guy képp koo xam ne def naa la wala ma tooñ la maa ngi lay ñaan nga jégal ma boo ko mënul ngir yàlla fay ma fayeeku ma fay la xam nga léegi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jot na mu gënee àddina ñaata at après Jésus-Christ mu war a gënee àddina seetkat yi doo ko xaar boroom xam-xam yi daan ko xaar daan ko waxtaane nga waa ji kañ lay ñëw waa ji ñuy xaar kañ lay ñëw kii sauvé àddina bi kañ lay ñëw ki borom leer bu guddi gi kañ lay ñëw borom jikko yu rafet yi kañ lay ñëw ki leen téere yonent yi yàgg annoncé ñiy seet di ko seet borom xam-xam yi di ñaan yàlla yàlla naa ko fekkee xam nga dañuy wax ni Salman al Farisi dafa mas a jógee dëkkam Faris li ko dugal ci lislaam fekk ñu nekkoon fa doon jaamu safara mu amoon fa ay problème ak way juróom te bu bàyyi buur la woon ñu génnee ko dëkk ba mu dem benn caravane gis ko sàcc ko ni ko cëfit yóbbu ko ñoom dem jaay ko fekk mu yoon quelque xam ne dafa bëgg a ànd ak ñoom dem gars yi di ko waaw ñëwal mu gis benn caravane ni ko dama bëgg a ànd ak yéen dem ñu ko coppet yóbbu ko dem jaay ko ñoom jël alal ja ñu koy jaayante ba mu agsi ci benn labbe jënd ko mu koy servir labbe bi nekk ak moom ba nekk mag yëg ni léegi mu génn àddina moo Salman mu yow mu ne ko Salman man day maa ngi lay dénk xaw ma ba xam danaa ko fekkee wala du ma ko fekkee waaye am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono bu ñëwee foo ko fekkee yow na nga ko gëm ni ko moom day dëkk bi muy nekk dëkk bu bare tàndarma lay doon mu ne ko benn mu ne ko nu ma koy xamee Salman ne ko nu ma koy xamee su ma gisee mu ne ko dëkk bu bare tàndarma lay nekk te moom du lekk sarax te buy dox du gestu buy gestu yaram bi yëpp lay wëlbati ni ko buy dox buy gestu yonent bi taxaw di def nii day wëlbatiku bu la wax nga yuux ko Muhammad day taxaw wëlbatiku jàkkaarloo yow day du gestu mu ne ko buy dox du gestu du lekk sarax waaye dana lekk hadiya di ko boo ko fekkee ci mbooloo doo ko jaawatle de doo ko laaj di nga xam ni kee la doo ko fekk mukk ci mbooloo bi naan waa ana kan moo ci Muhammad doo ko def de booy ñëw di xam ni kële la ndax bu nekkee ci mbooloo da leen di sut toujours bu ànd ak mbooloo mu njool da leen di sut toujours bu ànd ak mbooloo mu gàtt da leen di sut toujours tuuti da leen di génn lu mbooloo mi bare da nga gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bopp bi génn ci biir mbooloo bi moo tax muy wax ko loolu ni ko nag boo ko fekkee ci mbooloo di nga ko xàmmee moom da du lekk sarax waaye dana lekk hadiya ni ko ginnaaw ga nag am na benn marque bu ca nekk bu xaatimu nabi ci digg ginnaaw ko àddina continué di dox Salman di dox ba góor ga génn àddina Salman dajale la mu am bëgg ñibbi Faris foofu la ko beneen karab bu gisaat ñuy dem mu àndaat ak gaayoo ak ay xaram ñu ne ko at ci ñëpp sàccati jël alal ja yóbbu ko dem jaay ko Madinatul Munawwara moom am ko fa jënd mu nekk ci tool bi di àjji tàndarma benn bis mu yëg ci kaw tàndarma gi di àjjil tàndarma borom tool bi jekki-jekki rek am waaj ñëw dugg si di waxtaan ak borom tool bi ñu ci suuf moom Salman a ngi ci kaw garab gi di àjji tàndarma waaw dégg waaj naan ko sa waay yëggali xew ci suñu dëkk bi ren mu ne ko lan la mu ne ko daal dafa am benn waay bu fi dikkale bu jógee Màkka waaj daal nee na ab yonent la nee na Muhammad da la tudd rek Salman xel mi dem ci mu ne kër bu bëgg a wàcc gaaw kër faaf ñu ci suuf bir daal daw si ñëw taxaw ni sëñ bi ana mu kan la fu nekk ana rek waaj tëgg ko pes teel ñuy taxaw say kilifa taxaw di wax nga ñëw dugg jig ayca mu daal di dem yoonam mu daal di dem liggéey ba liggéeyam jot mu wàcc mu daal di ut ay tàndarma yu rafet moom Salman ëmb ko ba mu jekk ñëw dugg ci mbooloo mi ñëw ba fekk Rasulullah mi ngi toog saaba yi wër ko Salman di jéggat nit ñi di nuyoo ba agsi moom yëkkati tàndarma bi ni ko am lii day maa la ko sarax daal di ko koy jox daal di roccee ko dem taxaw na la di ko xool mu gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tekki ëmb tàndarma bi teg ko ni saaba yi acca bismillah ñëpp ñu dugal seen loxo waaye moom mu gis mu téye loxoom Salman ni waa jaangi Salman ñibbi ci ëllëg sa mu utaat ëmb tàndarma takkaat ko ma mu jekk ñëw fekkaat Rasulullah ni ko lii de maa la ko jox hadiya daal di roccee ko waat taxaw mu gis Rasulullah tegaat ko ni tabi ay ci bismillah ñëpp dugal seen loxo moom it mu dugal loxoom jël benn mu remarqué loolu bi mu ko gisee kanam gi mi ngi rayone yéen yi mi ngi sëq rip xef yi ngi gudd bakkan bi rafet lèvres yi rafet toog mu am menton bi nii sikkim bi yow divisé wu karaw gaa ngi brillé mi ngi ko xaaj ci digg bi diw ko olive peñe ko mu wàcc mu teg ci ëppal yi karaw gi dafa fay dafa sew rafet na trop mu gis ndox bay baat yi ci ëllëg Salman moom ñu soxlaatu la xam li ci des duggee ci lislaam foofu egsi guñ fa xam nga mais pour ñi nga xam ne ñi ko doon xaar moo tax ma wax la loolu d'accord ginnaaw gi ci la Salman mais naa ko eggale rek waaw nañu wax histoire bi jeex ñu ngi dund bànneex Salman nag
léegi li ko sa waaye labbe ba waxoon. gis na lépp mu dese ko benn muy. xaatimu nubuwwa bi mu toog ba benn si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan def at mu nekk bu saaba yi doogee daan leen képp koo xam ne def nga ma wala nga ma tooñ ma man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jégal naa la ci xol bu seddu guy képp koo xam ne def naa la wala ma tooñ la maa ngi lay ñaan nga jégal ma boo ko mënul ngir yàlla fay ma fayeeku ma fay la mu def noonu ñëpp ni ko yaa Rasulullah yow kay xam nga ne yow doo tooñ kenn yow kay ñun ñoo la amel nangam Salman nii loxoom ni man amel nga am na loo ma defoon lu ma la mënta kii lu ma la mënta jégal loo xam ne man foog nag ma koy fay rek ñëpp wul bi di ko xool Salman ni ko yow lan ngay wax nii mu ne ko mas ngaa jël benn caru garab bàcc ma ko ci digg ginnaaw te loolu dama ko bëgg a fayu ndeysaan Omar tëb ni ko Salm yow kaay ma tëdd jox law yat nga dóor ba doyal maag sama njaboot nga dóor ba sonn ba toqi te nga bàyyi kii bañ koo laal Salman ni moom rek ku ne dikk ci saaba yi ni ko Salman kaay ma jox la léegi lii te nga dóor fii ba doyal nga def lu la neex te nga bàyyi kii bañ ko mu ne moom rek fayu rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon kay comme noonu la bàyyi leen ko mu fayu wax na dëgg daane ko booba nag damaa def yaramu neen nga dóor ma yaram bi ci digg ginnaaw Salman jërub yaram taxaw di ko xaar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëkkati mbub mi Salman nag gis marque ba mu doon wër sànni yar ba daw laxasu ca ni ko xam nga ni sa ginnaaw bu tedd gi képp ci teg yar lii rek la moom ma manqué woon moom laa lii laa manqué woon ci li ma sama saaba ba waxoon lii laa jotul woon a gis ni ko muy signe boobu nga xam ne moo nekk ci digg ginnaaw gi wala ni kii mooy le dernier des prophètes xaatimu nubuwwa muy noonu la Salman gisee loolu nga xam ne bët bu ca tegu borom texe na